ni si amati yaa ni wax na ni Chérif radiyallahu anhu benn salaatul fatiha taadilu 6000 xatma Cheikh a ko wax Jawaahir am na sax ñu ne dañ koo dugal ci biir même buñ ko dugalee ci biir lu neexal la yàlla parce que yàlla bu fekkee nit ku jàng mathématique war na xam ni même bu Cheikh waxee loolu làq na ca ginnaaw ni alxuraan dara melul ni moom te danaa ko indi par détail preuve bi ma ci joxe bi gën a ndaw yiñ ci wax yëpp 6000 la 600000 6000 ba nàngam xam nga lu Cheikh wax dinaa ko indi nee na benn xarafu alxuraan dara tollul ni moom dëgg la yonent bi ni benn xarafu alxuraan jàng gi ñu ngi la ci defal fukki tuyaaba Babacar kaamil bi 162 000 araf la 671 162 660 araf 162 671 araf la araf bu nekk boo ko jàngee ñu multiplier la ko par 10 léegi multiplier ma 162 671 fois 10 da lay jox 1 626 711 waaw léegi lii surtout xatamaat moo ko ëpp ko mais lu tax Cheikh wax ko waaw dafa am lu ñu tuddee babul maziya parce que danaa ñëw suñu thème maziya laa taqtadi al afdaliya loolooy la ku ne xam na ni Màkka moo gën ci bërëb yi Madina gën ci bërëb yi mais boo ajee waaw te demoo arafa amoo aj dëgg la kon maziya dana dem fi la abadat yonte ne alxaju al arafa alxaju arafa aj mooy arafa kon soo demul arafa amoo aj kon li ko Màkka yi gën a foor bërëb ba li ko Madina yi gën a foor bërëb ba yëpp ak loolu lépp arafa am na lu Màkka amul am na lu aj amul parce que boo demul arafa munoo am aj dëgg la de kon est-ce que loolu firi na ni arafa gën aj arafa gën Màkka déedéet du tee Màkka ko gën Màkka ko gën yonent bi wax na ni Omar mbedd mum jaar Iblis dootu fa ñemee jaar day teggi waaw loolu maam Ibrahima amu ko ndax daa jël xeer di ko sànni Iblis ku ne jég na ramuyul jamrati Ismaayila amu ko ndax dañ doon sànni xeer Iblis waaw te Omar moom fu mu jaar Iblis te loolu xadis la te yonent bi loolu amu ko waaw loolu daa firi ni Omar moo gën Ibrahima moo gën Muhammad ndax yoon mu jaar Iblis ko jaar ma ziya taxaw waaw Xuzayfatul Yamaani moom la yonent bi jàngaloon nit ñi xàmmee naafiq yi te jàngalu ko Omar jàngalu ko Abubakar ba tax na Omar daf ko daan woo ni ko Xuzayfa wax ma ndax man naafiq laa wala déet su nit dee buñ koy gunge Omar day seetlu Xuzayfa bu demee mu xam ne du naafiq bu Xuzayfa toogee mu xam ne naafiq la waaw maziya boobu xam-xam boobu ñu may Xuzayfa tax na Xuzayfa Omar mu gën Omar kon am nañ maziyatu fil makaan am nañ maziya fil ibaada ah Xadir ku ne dégg na histoire am ak yonent yàlla Moussa Xadir ci doxalinam wanul Moussa atte yoo xam ni ci ànd ak yonent yàlla Moussa ci gisin xawoon na ko jaaxal mooy fekk miir bu daanu mu yëkkati ko rey xale ba bëtt gaal ga te Moussa def ni ko damaa bëgg a ànd yow pour nga xam ma ci li ma yàlla xam su ku ne xam ne ni Xadir du yonent te Moussa yonent ba waaj a ñëw sëriñ Haaj Maalik di ko dir mbagg di ko laaj masala ba ko daan naan ko loo xam ci yonent yàlla Xudar alaaj maa di ko wala yu Xadir sëñ Babacar si wax xool toon sëñ Babacar ñëw ne sëñ Babacar loo xam ci yonent yàlla Xudar sëñ Babacar ni ko wala yu Xadir wax na ko ne du yonent wala yu ba pare wax na ko kenn wax Xudar Xadir la ñuy wax wallaahi te lépp ci benn tontu la wallaahi kon foofu nga yëg ni maziya la taqtadi afdaliya te Cheikh nag amul fenn fu mu waxee ni salaatul fatiha gën alquran lu dul dafa ne taadilu ba mu des nag ci ñeenti place Cheikh nee na foofu moom salaatul fatiha gën kaamil alquran loolu nag mu ngi jëwaay ci ñeenti place waaw kay ñeenti wax am fu salaatul fatiha gënee bi ci njëkk Cheikh dafa ni ki nga xam ne suy jàng alquran day wëg ni lii wax yàlla la muy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem kooku lu mu jàng lu dul alquran yàq na ko alquran la war a jàng Cheikh teg te ni boo dee sama taalibe far force bés bu ne ñaari xisib war nga ko jàng lu gàtt-gàtt lu néew nii keneen ki moom day jàng di comprendre
di xam ne waxu yàlla xolam di ko yëg kooku nag tollul ku njëkk waaye li mu war a jàng loolu alxuraan yàq na ko ñetteel bii moom comprendrewul de mais li alxuraan di tere góorgóorlu na ba bàyyi ko ba du ko def mi ngi def lim santaane di bàyyi li mu tere cheikh ne ñetteelu nit kii alxuraan jàng alxuraan moo gën ci moom bépp zikkar moo gën ci moom bépp naafila moo gën ci moom bépp alxuraan ñeenteel bii may bëgg a wax nag cheikh nee na ki xam li alxuraan tere mu jàng ko ba pare tey di ko def yonent bi ni rubba taalin wal quraan yàlla anu xadis ba Tirmisi solo boo demee ci siiratu xalab bi ca buj ga ma nga fay indi xadis ba ak na mu tëddeeg ña ca dëppoo ña ca dëgg ba am na ñu koy weddi mu ni rubba taalin wal quraan yàlla anu bari na koy jàng alquran fekk aaya ja muy jàng bu ca yegsee tey def li aaya biy tere aaya bi da koy rëbb cheikh nag ni ñeenteelu nit bi jàng benn salaatul fatiha gën ci moom téeméeri kaamil ndax téeméeri kaamil téeméeri rëbb la ndax aaya ju mu yegsi rek bu dee sàcc la aaya bu mu yegsi aaya sàcc ba rëbb ko cheikh ni waaw ki nar a jàng benn aaya sàcc bi mu di ko rëbb téeméeri yoon bu jàngoon benn salaatul fatiha moo gën ci moom léegi nag ma ñëw ci jàng benn salaatul fatiha waaye bala maa yegg ci fatiha ji ndax salaatul fatiha ak fatiha benn bagage la waaw salaatul fatiha julli yonte bu ñu tuddee salaatul fatiha benn dong la cheikh it moomu ko cheikh waaw moomul woon salaatu fatiha salaatu fatiha moo xam ne bikri lañ ko wàccee bañ koy wàccee ci xayb la jógee ñiy weddi nag ni salaatu naka lay jógee ci xayb te bu ma la limalee yi jógee ci xayb kenn xamul lu mu toll xadiisu yonent bi bokk na ci xadiisul kifl ba ko ndaw sa bëggee mooy loo mu xalaat yàlla ba jooy ni ko ñàkk naa waaye dee ak ngor moo ma gënal di njaaloo wala di mooy yàlla ba mu dee ca guddi ga la yàlla yabal ci ñu bind ca xëy ca bàmmeel ba yàlla jéggal na bàkkaari kifl mi ñu xëy rek gis ko ndeysaan ñu gis ko ca biir bàmmeel ba lan moo ko may mbind la moo xam ne jógewul ci kaw suuf dëgg la de boo demee ci dala jaami karamata awliya Nabahaani nettali na nitu yàlla boo xam dama ni nañ ma woon ismulaali azam ma di ko jaamu yàlla ba guddi ci niiru asamaan yi lañ ma bindee turu yàlla ba ma soxla woon kon moo ko bind nit déedéet te loola nit yàlla yi dañ koy am jamono bu nekk wallaahi jël naa sax waxuma nitu yàlla ñeexu la garanté waaye nit ku yàlla baaxee ci sama njort bu rafet dañ ko koy defal ñun suñu waajur dañ koy wax taxaddusan bi ni'ma muy sëñ Abdou Karim waaye tëdd na ba guddi mu génn benn dënu bu fàq ñëpp di def muy fii nee na mu tàllal loxoom ñu teg ko ci mu mel ni lu ñëw ba tuuti ba teg ci loxoom ñu ne ko bu subaa boo xëyee na nga dem ca ndox ma ca géej gi nga xoole wallahi mu xëy suba dem ànd ak soxnaam dem ba ca tefes ga fekk fa xeeru dënn bu xonk ñu bind ci Muhammad def ci ñetti araf saat ak kaaf ak deel xamul lan la mu jël ko ànd loolu ñun ñëpp dañ ko xale waale màggaale ko ci taxul mu ni ñu moom wàll yu taxul mu ñu dara dala koy wan lii ngay gis est-ce que nee na nag ñetti araf yooyu dem na ba mujj yàlla woon ko ndekk la mu ci jubboon bi mu àddadee sadaqallahu azim ci la mu jot lañ ko jot ishaara loolu ñun defuñu ko wilaay defuñu ko dara c'est-à-dire di gëm nañ ni yàlla ay mayam ak mbaaxam masiyam c'est-à-dire day xool jaam bu ko neex mu defal lu defal lu ko neex xam-xam di nga toll foo xam ne guddi billaahi ñu wax ilham la loo xam ne du ne ci téere dëgg la déedéet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni kutub yi yëpp du dara wasaay la maa fil kutubi illaa xusumaat lii ay wasaay la mais xam-xam dëgg newul ci téere suduuri rijaali laa fi butunil kutub kon nag bu fekkee matériaux yooyu am na ku ci yàlla joxul nag am na droit ba ko wet kon loolu salaatu boobu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi xëyul xëy ni mën naa fi indi salaatu fatiha Cheikh dem na sax ba gis ci dara xara salaatu boo xam ni na doole ja mel ak na mu neexee te nag naa li wax leen salaatu ala nabi il faut nit ñi daa bàyyi xel lii may bëgg a wax est-ce que xam nga yàlla du jàng alxuraan du jàng alxuraan déedéet du waqaf yàlla du joxe asak yàlla du aji màkk yàlla du woor xam nga yàlla lan lay def julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam parce que baaw yow li yàlla def ak lim du def lu gën li muy def a gën ma damay laaj waxuma nag waxaguma moo gën waaye damay laaj li yàlla def ak lim du def lu gën li muy def day inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi yàlla wax ni yonent bi ku julli ci yonent bi benn yoon ndax wax naa la tegal ma salaatu faatiha indi ma salaatu ala nabi rek yàlla wax na ci xadis ko di ku julli ci yonent bi benn yoon man yàlla ma julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi fukki yoon man yàlla ma julli ci yow téeméeri yoon ku
ko julli ci yonent bi téeméer yoon man yàlla mu julli ci yow junni yoon